salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko doon bokk ci ñëpp a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. ndénkaan bi mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi di ndénkaan bu am solo boo xam ne da cee soññee lool ci tuub ci atum 1339 tolloog 1921 ci ati tubaab bi booba sëriñ baa ngi njaareem at moomu ci weeru rajab ba bañ ci amee ñaar fukki fan ak juróom-ñett tolloog bisub àjjuma sëriñ bi daa dajale nit ñi jiite leen ak julli ñaari rakka ci waxtu yoor ne leen julli gi na ngeen ci yéene tuub gu sell dellu ci yàlla bañ jullee ba noppi sëriñ bi ne leen maa ngi leen di digal ngeen di saxoo tuub gu sell waxtu wu ne ak saa yu ne leen lépp loo xam ne da ngeen koo bëgg te mu jafe leen na ngeen tuub dellu ci yàlla dana leen defal loolu comme ni ngeen ko bëggee lépp loo xam ne da leen a naqari ci seen bopp ngeen bëgg koo dindi ngeen dindi ba sonn mu të na ngeen tuub dellu ci yàlla dox seen digg ak loolee dindi leen ko ci lu dul benn coono ne leen bu leen tooñ seen boroom bu leen tooñ seen moroom bu leen tooñ seen boroom bu leen tooñante seen biir ne leen tooñ yàlla nag mooy nga bañ a def la mu lay digal ba noppi di song nag la muy tere di ko def te nee na yàlla day ko doylu ci boppam koo xam ne aajoo wut jëm ci kenn ba lenn te ñeme ko ba koy tooñ moom day waral nga jëf-jëf mu delloo la jëf ji bañ la koo nangul delloo la jëf ji moo tax mu ñaan yàlla ñu yàlla musal ci loolu nga jëf sonn ci lool yàlla delloo la jëf ji bañ koo nangu te nee na loolu tooñ yàlla da koy waral nee na tooñ sa moroom nag muy tooñ mbindéef mooy mel ne nga di ko jëw waa di ko xas waa di ko ŋàññi te tegoo ko fenn nee na nit daa néew doole moo tax boo ko tooñee yàlla moo koy fayul ni mu koy fayule nag mooy day jël sa lu baax di ko jox bu dee amoo lu baax mu jël ci ay ñaawteefam di la ko dolli ci say ñaawteef kon nit ëpp naa tooñ nee na nag lii sabab nit ki di tooñ nit mooy bàyyi gu ñu bàyyi sikkus boppam di geestu sikkus keneen loolu mooy waral nit ki di tooñ nit waaye bu fekkoon kenn ku ne daa yem ci sikkus boppam di ko jéem a xam di ko jéem a faj ci boppam di ko jéem a dindi mu day ko sëkk ba du xool sikkus keneen moo tax mu indi waxi suñu borom ji wa fi anfusikum afalaa tubsiruun nit daal daa war a xool sikkus boppam rek mu day ko sëkk mu taxaw tem mu ci jéem koo saafara sikkus kaneen nag yoonam bañ caa nekk ne leen maa ngi leen dénkaat ngeen di tuub te it ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ak ñoom ñu di ay kilifa yi àdduna baa ñi ànd ak ñoom baa ku ngeen mën a dëkkal daal ngeen di fexe di maslaa ak ñoom di rafetal seen digg ak ñoom ba mën a nekk ak ñoom ci jàmm ne leen nit ñi jàmbat gi ñu leen di jàmbat di bàyyi ko ci wet gu ne lépp mi ngi sababoo ci ak ñàkk tuub kon na ngeen tuub tey maslaa ak seen digg ak ñi ngeen dëkkal ba mën a nekk ak ñoom ci jàmm ne leen la am dëgg-dëgg daal mooy tuub da leen di jañal lépp li lor di leen ñoddil lépp loo xam ne njariñ la ak mbégte kon na ngeen taqoo tuub bu ngeen ko taqoo day yàlla dana wëlbati seeni mbir jëme ko ca mbir ma gën a baax ma gën a rafet ma ngeen gën a taamu mu teg ci ne ndénkaan bii dama leen koo dénk ginnaaw ba nga xamee ne dama cee jaar ba noppi mboolem lu ma leen ci dénk daal jaar naa ci ba jàll door leen koo dénk wa innama wassaytukum hada ba'dan jiraari ala jamiihi te wala yunabbi'uka mislu xabiir nit lu mu jaar ba jàll lum la ci wax nga war koo gëm war koo jàpp mu teg ci li yuballighi shaahid minkumul ghaa'ib yéen ñi teew na ngeen jottali ñi fi teewul ndénkaan bii na ngeen leen ko jottali kon dénkaan bi kenn ku ne rek war na koo xam di ko bàyyi xel di ko jëfee mu daanee la ko aanana allahu wa iyaakum ala riayati wadaihi amin dafa ñaan rek ne yàlla nu yàlla boole dimbali
bañ mën a sàmm la mu ñu dénk ci def ay ndigalam ak moyu ay tereem. Wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa Manal TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko woon bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.